asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum wa saabixuuna ulaayikal muxarabuuna moom lay ubbee tey wa saabixuuna ulaayikal muxarabuuna naa si ñëw lay lu tax ma ubbi mbokk yi lii lan la lii may yëg tey mbégte gi may yëg dem ba léegi gën naa am jàmm ak tawfeex gi may yëg dem ba léegi xéwal yi war a jàmm dana am de incha allah rabbi xéwal dana am dal dana am réew mii yàlla nañ fi yàlla bàyyi ak jàmm dañ fekkote tal ko waaye day yëf yaa ngi si yoon de yëf yaa ngi si yoon incha allah rabbi jàmm dana am dal dana am xéwal dina yokk dina tasaaru si réew mi te soreetul waaye lii ba jàmm la daanaa yëg waaye li may yëg fan yi jigéen a dayoo li may yëg muy waaxu yi di ñëw di defi jéego di ñëw yàlla ko yàlla sottal waaye wesaare ko si réew mi yëpp wekkaal su àddina bi waaye lii day mbetteelu mbégte dana am de mbetteelu mbégte incha allah dana am li ma leen di dénk nag mooy baatub alhamdulilahi rabil alamin bu xëy rek daw def ñetti yoon alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin jërëjëf yàlla lii day nañ si sax rek waaye lii day dinaa ñuddi bu daggul dikk ñuddi bu daggul rek dikk ma ni ñuddi bu daggul dikk te taw bàyyi rek waaye day mbettu nu xewal dina am de incha allah dina am ñu ñaan rek te ñaanal leen yàlla gën a dër seen taxawaay waaye fii ñu jëm day foog mooy yoonu baax wi de fii ñu jëm mooy yoonu baax wi incha allah rabbi li tax mu ubbee nag wa saabixuuna saabixuun ulaayikal muxarabuuna dañoo nekk si période examen xaar di waajal BFEM ak bac intention door tey ma bëgg nag waajur wu nekk même boo mënta bind jàngal ñaari laay yooyu nga xam ne si suratul Waaqiyaat verset 10 ak 11 nga jàng ko sa atu doom at yim am nga koy jàng wala nga adat turam def ko limu tur bi ak sant boo ko mënta bind ëf ko si ndox mu naan si raayu si juróom-ñaari fan ñaan si li mu bëgg yàlla defal ko te bu def examen di si laal si kattanu yàlla day di yow sëgam dana si jot te yàlla ko musal si cat ak ndog-ndog ñaan dafa baax xale yi ba dañuy jàng dem bu jour examen fàtte liñ jàngoon cat dinay téye nit làmmiñ dinay téye nit bët dinay téye nit mais ñaan da di kéeraayu nit ki kon nañu ñaan waaye lii day incha allah rabbi ko def day yàlla mën naa wisi kon ngeen tasaare lii partagé ko di ñaan nag yàlla dolli wér te dafa ñu gudd fan ak wér ndax bu ñu fi yàggee ngeen yàgg fi incha allah te bu ñu wéree ngeen am wér jërëjëf